La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ñëw ngeen fii ngir di gëstu jaar-jaar yi sëñ Mbàkke Fasylla sunu xam-xam bariwu ci waaye liñ ci xam daal mooy ku gëm ndigal la ndigal rek a ko ñor saa su déggee ndigal mel na ne tàggoon ak sagoom feek ndigal la yéwén moom lu dul ndigal la safu ko loolu moom lu lan xam ci loolu moom mu jël benn mooy léppam waaw ak bëggam itam mu ne su ko xam ci lu dul ndigal ndigal daal moo di dundam ñun daal leen ànd ak moom lépp saa su noonu gisee mu sànjanu wala mu may nu yitte wala mu wax ak ñun wax ju wér joo xam ni duñu ko may benn sago ndigal a jóg ndigal daal la ko ñoroon waaw ndigal daal la ko ñoroon amul lu muy faggul boppam amul lu muy jéem dara ci boppam ndigal rek saa su ndigal ñëwee daal tàggoo naa sago ba ndigal la jeex loolu daal lan mooy leen xam ci moom léegi nag gannaaw yéen da ngeen di gëstu jaar-jaari mag ñi te itam moom li faatoon ngeen bëgg a xam danaa man dama leen cey jox mooy sun risaatul ju dëkk di nga xam ne sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moo ko waxoon sëñ Mbay demal ca boppam dem googu mu ngi ca demal boppam ànd ak mbooloo mi booba tool ya kenn lëtu séegu ko ak tàkk la mën na juróom benn kilomètre yoo xam ne lépp ndox la ceeb bi nekk ci biir mu war koo góob sëpp ko ci biti ñu fekk fa bàcc yoon ndigal loolu man fekkuma ndigal lu ko gën a yéeme ndax metti gi foo ko takk weesu na ko mënu ma koo détaillé sax damay wax ci gàtt gi rek ndax lay mbir ma mooy ba nu demee ba am ñetti fan ba yaram yëpp ga jëf cawarte amatut fajar lañ daa jug keroog dana toog ba jant bi bëgg a fekk sëñ bi dégg nit ñi ci baas bi ba mu filee baas ba daa naaw lam dëgg wax mooy yéen di ngeen a wor lii sëriñ bi bëgg ba ngeen ko mënu den ko waroon wax ñu wàcce ay malayka ñu def ko ñoom waaye yéen da ngeen a wor ba mu waxee loolu yuuxu ya jib ñëpp daw ba fekk na sëñ Abdourahmane yàlla dugal na ak dëgg jam ko tànk bi newi waaye keroog kenn dëkk ko ca ndox ma ñëpp maa si dugg ci ndox mi ay xel amul kilifa amul dongo ñëpp ay xel lañ génne baas ba waaw dugg ci ndox suubu ci ndox mi li ma la wax juróom benn kilomètre mën na ko te lépp loo aaju woo ko ci biir ndox mi nga koy def moom boo ma de ci ngay naan boo bëggee toon ndox ci nga koy def ndax feneen mënoo génn feneen moom waaye keroog ba ñu demee ba nga xam ne yàlla dogal na 6 heures di jot lay ceeb ba lépp sëpp nañ ko ci biti ci tefes gi dara ci biir ndox mi mbooloo ma daal di daje jub si sëñ bi bañ jub see sëñ bi nag moom sëñ bi bég fekk na ci biir loolu ban demee ba nga xam ne yàlla dugal ba mi di jot sëñ bi ne ma sëñ Mbàkke ne ma roccikul ndànk ndax am na yoo xam ne nii munu koo ñàkk a yor boo demee nga rocc ko ndànk indi ko te bu la sëñ bi yëg keroog bi ma ñëwee ma def noonu mu wax bi ma ñëwee bay bërunglu bay dugg ci baas bi bay fab loolu mu ma yónni maa ngi dégg muy waxtaan ak Baye Mor Mbeng mi nga xam ne moom dong moom moo ko fi wéttali Baye Mor ne ko mu ne Baye Mor subhanallah Mor ana fere yi mu ne ko fere yi dee nga ca catal tool ba mu ne ko subhanallah ñoom ñëpp doomi xarakat lañ ñooñu ñëpp doomi xarakat lañ waaw bi nga xam ne liggéey bi àgg na nag ba ñu maasee yëkkati xalalaaw ajaati du wut si ci moom ba ñëwee fekk takkusaan si kër gi sedd mu génn ci takkusaan si génn jàkkaarloo mbooloo bi lépp ñu jëkk a wax
ba mu tiinee xool seen dafa ne subhanallah fii ku fi dikk da ngaa faatu ba noppi doo fee ñëw fii ku fi ñëw da ngaa faatu ba noppi doo fee ñëw waaye na ngeen yëg ne seen boole yéen ñëpp waxuma la seen i bakkaar waaye bakkaar lu mu bari ku ne bakkaar sax mu bàyyi ko ñu bàyyi boobu bakkaar loolu am ngeen ngërëm am ngeen seen martaba toll na foofu tey loolu kon lu ko gën a rëy ci liggéey bi ma fekke moom amut waaw loolu tax ma andi ko loolu doy na waxtaan doy na nettali loolu doy na nettali ndax loolu badal doo nga leen ko mën a méngaleel badar képp leen ko mën a méngaleel liggéey boobu badar doo nga leen ko mën a méngaleel loolu doy na sëkk kon daanaka moom bu ñuy waxee wax ji du jaaw waaye Sëñ Mbàkke daal moom li ñu xam ci mooy sax ci ndigal rek waaw sëñ Cheikh Fall si gannaaw bi nga xam ne yàlla dogal na sëñ Mbaye wàccu liggéey dafa wax sëñ Cheikh ne ko man day munuma sang sab der waaye maa ngi ci sa gannaaw jubal naa sa bopp loo ma digal ma def loo ma tar ma bàyyi fekk na sëñ Ousmane la ko sëñ Mbaye boole loon waaye bi ko sëñ Mbaye boole moom itam nag yabal delloo sil na ko ba sëñ Mbaye ne ko subhanallah Mbàkke Ousmane tëgg na la waaye léegi danaa la couleur Ousmane tëgg la ba nga mel ni nga war a mel léegi man danaa la couleur yi ci def danaa la couleur noonu la waxee ak moom noonu it la defee ak moom. sëriñ bi mosunoo réeroo ci dara. benn wala ñaar. mosunoo réeroo ci dara. waaw bi ma koy tàggu it naan ko reerukaay bi dama ko bëgg a yóbbu Tuubaa daf ne ma loolu de moom mënu na ndax ab liggéey nga fa boo xam ne da nga fa baax waaw keroog bi may andi moo ma andil boppam daa mel ne dama faatu ba noppi mu di ma andi keroog noonu lu leme sëñ bi daal moom sëñ baa ngoogu rek digal rek ko saf dara su ko ñëw du may digal loolu rek laa ci mën a xam asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. sëñ Cheikh madame yi ki yeewi ko na sunu borom ca sunu borom moom ñu andi ko Daaru Rahmaan mu ànd ak teel bi ci liggéey ak jaamu yàlla ndax xam nga ko mel na sëñ Cheikh madame doon murid saadix doon dongab tarbiya boo xam ne si nii mosut a teggi laxasaayam xam nga fu muy liggéey ba wàcc kuñ fa yóbbu aw ñaaru xale ngay doon waaye nag yàlla lu mu samp ala kulli xaalin day gën a jëm kanam te it li alquran di wax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu garab gu ci nekk rek lañ fa dagge moo fay sempi moo fay jóge waaye ku bàyyi jóge ci sëñ Mbaye Fallou buñ la sampalee kër da nga yomb sampal kër ci looloot ci la ànd ak daare tërbiye yi di liggéey ñu yóbbu ko nekk Daaru Njaay ca tool yi sëñ Mbaye Fallou yi nekkoon foofu mu ànd ak donga yi di liggéey boole ko lu mu liggéey bu noppee day boole lépp yóbbu ko yit ko sëriñ Mbaye Fallou moom musta am dara musta bëgg dara sëñ Cheikh Faty la sëñ Mbaye Fallou yónni na fi ay yoon ay lettre yoo xam ne suñu yu bari la man denc naa ci lu bari lettre bu ci nekk la ci sëñ Mbaye Fallou di wax boo demee la sëriñ Mbacke Faty la ndigal sàngam ñëw na ci joxe addiyaam bu boobaa sëriñ bi day daal di yëkkati la mu yor daal di ko yëkkati jox ko sëñ bi menn mbay moo xam ne si nit jéeg na fa musta am ci sëriñ bi ak gée tamit lépp sëñ Mbaye Fallou moo ko moomoon njaboot gi lépp sëñ Mbaye Fallou moo ko moomoon ci loolaat ci la nekk di liggéey nekk ci gannaaw waa ba sëñ Mbaye Fallou làqu mu nekk ci gannaaw magam ci sëriñ Cheikh Faty la ndax ñëpp li alxuraan di wax rek wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu garab gu ci nekk rek lañ fa dagge moo fay jempi sëriñ Cheikh Faty la di ñaayu xare woo xam ne si nii àndoon ak Cheikh Modou Moustapha àndoon ak sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba saa borom may ko fa ngërëm loo xam ne si ni ngërëm lu sell la moom sëriñ Cheikh Faty la ba mag ñi wax nañ ne sax bi sëñ bi yeewi na ko ay yoon ci loolu la sëriñ Mbacke Faty àndoon ak sëriñ Cheikh Faty la nekk ci gannaawam ñu ànd di liggéeyal yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba ci keppaaru sëriñ Darou Assane gépp bi nga xamee si ni gisatut sëñ Cheikh Faty la mën a ñàpp boobaat fekk na sëriñ Mbacke Mouhamed mi nga xam ne si nii moo fi nekkoon sëriñ Cheikh Faty la daan àndoon ak moom bi fi sëñ Mbacke Mouhamed yeewi ko dellu ci sunu borom sëriñ Moustapha Mouhamed moo fi nekk mu ànd ak loolu ci sëñ Cheikh Faty la ba sëriñ Cheikh Faty la jóge fi mu daal di wàññikuwaat nag nekk ci gannaaw sëriñ Moustapha Mbacke Mouhamed xam nga sunu borom it lu mu namm rek kenn xamul lu mu doon
ñu daal di yëkkati jëwrin gën ak yëkkati ko jox ko sëñ Mbàkke Faty la ci kaw loolu mu daal di nekk ñaari jëwrin ndax booba nekk na jëwrin yi sëriñ Mbay Fallo nekk na jëwrin yi Cheikh Modou Moustapha ñaari garaar yooyu yëpp sëriñ bi boole woon na ko fi xam nga ndax ndigal li nga xam ne si ni moom la jëkk a jot ci sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed mooy liggéeyam bii ci niveau ji nga xam ne si ni ci wàllu hôpital yi mu fi doon def ak école sëriñ Mbacke Faty la def ci ñeey xare woo xam ne si ni kenn xamul yamukaay bi ak dayo bi ànd ak njaboot gi di liggéey sëriñ bi nag naw ko lool ci lépp ci jëwrin gi ndax jëwrin ba mu ko koy jox danañ jëwrin gi day man Moustapha Mbacke Mouhamed sëriñ Mbacke Faty la rek laa ci wóoru waaye boobaat boole na ko fekkoot na sëriñ bi def ci moom li nga xam ne si ni lépp war na ci kon ñu ngi ci sant bu baax a baax ci loolu bi ci desit mu ngi kuppantu bi nga xam ne si nii sëriñ Ahmadul Muxtaar xalifatu Cheikh Modou Moustapha moo ko joxoon ndigal mu ànd koog teel bi yëpp di dem gori ko loola sëriñ bi def ci ay karamaat yu baree bare ànd koog teel bi yi liggéeyub sëriñ Mbacke Faty la daal buñ fi nekkoon di ko lim du xaaj du jeex ndax murid saadix la boole woon murid saadix nag moom ku ne xam ne ko li ko sëriñ Touba taggi sifaatul muridi saadix bixtisaar arbahatun na samtuhu xaw fa xtiraar asidqu fil mahabbati sayqal abad sumam tisaali amrihi aysul warat bëgg sëriñ bi nga xam ne si ni moom la bëggee woon sëriñ Touba bëggee woon ko Cheikh Modou Moustapha da ko feeñal ci njabootuk mboolem njabootuk sëriñ Modou Moustapha gi ba yemalu ci dara sëriñ Touba li mu waxoon it da koo indiwaat aaya boobu ci sëriñ Mbacke Faty la ndax sëriñ bi lépp da ko faboon jox ko sëriñ Mbay Fallo joxoon ko Cheikh Modou Moustapha ak yëngoom akuk dalam lépp mu jox ko sëriñ bi ndax ci loolu la sëriñ Touba waxoon xayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati maha sayyidina alayhi salaatu wa salaam foofa la sëriñ Mbacke Faty la nekkoon mosu woon a bëgg dara mosu woon a soxla dara ci gannaaw ay kilifaam rawaate nag ndigal yi nga xam ne si ni moom la ko Cheikh Modou Moustapha joxoon ba loolu ci la nekkee ba yàlla sunu borom mi nga xam ne si nii lu jeex moo ko jeexal ci la jeexale ab liggéeyam ñu wujj sunu borom ci loolu ci la liggéeyub sëriñ Mbacke Faty la jeexee ci loolaat fekk na nampataloon na njaboot gi fi bàyyi ñëpp ak taalibe yi yëpp ba teg leen ci siraatul mustaqim boo xam ne si nii ëllëgati si biir fu mu fi jógee si yoon woowu day gën di feddaliku toolub sëriñ Mbacke Faty la daal buñ ci doon wax mën nañ fee nekk ay ati du jeex loola daal moom la nga xam ne si nii moom lañ ci amoon di leen ci sant yéen ñi nga xam ne si nii yéen a fi nekk di gëstu taarixul mag ñu baax ñi nga xam ne si nii moo fi nekkoon ndax yonente yi fi jaaroon yëpp lañ fi liggéeyoon dañ ko bindoon ay taarix dencoon ko fi ci loola la ñu mën histoire yooyu ci lañ mën dukkaat histoire yooyu yot liggéey bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo demee noonu ba indiwaat fi aw mbooloo moo xam ne si nii danañ nekkaat ci gannaaw mbooloo mi di bindaat ay taarix fu mag bu baax fu ma ko mosoon a liggéey ñu bindal ko jaar-jaar yooyu ci loolu kon ci lañ fàttalikoo jaar-jaar yi sëriñ Mbacke Faty la yi nga xam ne si nii àndoon na nag njabootuk sëriñ Touba gi ak sëriñ Darou Assane gi jaar na ci sëriñ Mun Njaay Assane ba làq ngërëm jaar na ci sëriñ Ousmane Ndiaye ba làq ngërëmam jaar na ci sëriñ Mbay Fallo ba làq ngërëmam kon ngërëmam yooyu yëpp nag daje na ci njaboot gi ñoo ngi koy ñaan saa borom xëpp ko xéewal ci njaboot gi ak yéen ñi nga xam ne si ñu jóg ngeen it yàlla saa borom defal leen kattan ak wér ba li ngeen yéene liggéey sëriñ bi saa borom defal leen ci lu kawe suñ njortu loolu daal la ñuy dolli ci liggéey sëriñ Mbacke Faty la donte nag bari na luñ ci xamut waaye liñ ci jot a fekke daal sant nañ ci bu baax ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax a baax. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.